أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek ànd ak yéen continuer tafsir bi. tey nag ñu war a tàmbale ak yéen saar wi di suratul hajj. tabarakallahu suratul hajji madaniya la, ay aayam toll ci juróom-ñaar fukki aaya ak juróom-ñett. tabarakallahu saar wi nag ci tàmbaleeg saar wi borom bi tabaraka wa taala dana ci wax dara ci tiitangay bis penci, dana wax ci ki nga xam ne mooy weddi dekki, dana wax ci ki nga xam ne dafay jaamu yàlla di ko bokkaale ak keneen mbaa leneen. dana wax moom saar wi dara ci lu jëm ci wàllu aj, moo tax ñu tuddee saar wi suratul hajj. moom daal bu ñu jàngee saar wi daan ci jëlee ay xalam yoo xam ne yuy jëriñ la. tabarakallahu ñu fas yéene ko tàmbali. bismillahi rahmani rahim. borom bi tabaraka wa taala ne yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi. jalal ne ahlu makka lay waxat, waaye mu ngi ci nammu daal nit ñépp. yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi mu labal mboolem doomu aadama. yàlla woote na, ana lan lay wax? mu ne ittaqu na ngeen ragal rabbakum seen borom. ragal leen seen borom te mooy na ngeen teet mbugalam topp ko moom yàlla. na ngeen teet mbugalam topp ko moom yàlla, jaamu ko, ndax kat ku ragalul yàlla nekk ci lu la neex toppoo ko moom yàlla, tabarakallahu bis booba di bis penci bu ñëwee da nga réccu ana lan moo la tere woon a topp yàlla. moo tax mu ne kat inna zalzalata saati, naka rëngi-rëngi bis penci te mooy yëngug suuf, yëngu gu tar googa gannaaw bi nga xamee ne jant bi fenkee na ca fa mu daan sowee. bés buñ demee ba jant fenkee fa mu daan sowee, loolu màndarga la ci ne bis penci jege na. su ko defee suuf dal di rëngi-rëngi, yëngatu goo xam ne yëngatu gu tar lay doon. borom bi ne yëngatu suuf gu tar googa shay'un mbir la azimun goo xam ne aji màgg la mu, ndax mbugal la tukkee ci xeeti mbugal yi. borom bi ne yawma tarawnaha, bis ba danañu gis rëngi-rëngi suuf googa. tazhalu dana dem bay fàtte kullu murdiatin, bépp jigéen jay aji nampal, amma ardaat walis la nga xam ne moom la nampaloon. wa tadau dana dem bay sippi sax kullu zaati xamlin, képp kuy borom ak ëmbu, xamlaha ëmbam. wa tara da nga gis annaasa nit ña kerek bis booba sukkaara, mu mel ni dañoo mandi. wa ma hum tëddeet ñoom bi sukkaara ñu nekk di woy mandi. walakin na waaye azaballahi mbugalam yàlla mi shadidun moo nekk loo xam ne aji tarlamu. moom lañ gis ragal ko mu tiital leen, moo tax ñu mel ni dañoo mandi waaye mandi wuñu. kon bis penca ngi noonu. borom bi nee na bis ba danañu gis rëngi-rëngi suuf. bis booba di bis penci, nee na kerek da nga gis jigéen ju nampal doomam, gis ko fàtte na kii doomam la moo ko nampal. nee na dana fekk jigéen ëmbu, nee na tiitange jooja tax mu sippi li nga xam ne moom la
ëmbon ngir tiitange ju tar tabarakallahu bis boobu bis bu doy waar la boo demee suratul abasa ba borom bi naan fa iza jaati saaxa yawma yafirru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi ba borom bi ne bu malaaka bi wala bëftu gi wala ñaareel ga nee na kerek da nga gis koo xam ne dana gis mbokkam mu bokk ak ndey ak baay daw ko dana gis sax xatta ndeyam ji ko jur daw ko dana gis baayam daw ko dana gis soxnam daw ko dana gis ay doomam daw leen lu tax borom bi ne li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi ku si nekk da nga am lu la doy bis booba bis bu mata bàyyi xel la ndax bis la boo xam ne dana tar dana jafe yawma takunu as-samaa'u kal muhli wa takunu al-jibaalu kal ihni wa la yas'alu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi wa man fi al-ardi jami'an thumma yunjihi loolu doy na waar borom bi nee na bis booba yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi nee na ki nga xam ne da daan def bàkkaar nee na kerek bu ko yàlla naree mbugal safara dana dem sax bay mébét ne yàlla jëlal samay doom dugal leen safara man nga muccal ma yàlla jëlal samay soxna dugal leen safara man nga muccal ma yàlla jëlal samay mbokk dugal leen safara man nga muccal ma yàlla man daal képp koo xam ne faccee na ci man fa ma bokk jëlal ñépp waa suuf yépp jël leen dugal leen safara man nga muccal ma yow yàlla ngir mbugal mu tal ma nga xam ne moom lay jàkkarloo loolu doy na war kon bis boobu bis bu mata bàyyi xel la moom la borom bi ne yawma tarawnaha bis ba danañ gis ko moom rëngi-rëngi googa tazhalu dana dem bay fàtte ngir rëngi-rëngi ga kullu murdiatin bépp jigéen jay aji nampal amma ardaat walis la nga xam ne moom la nampaloon wa tadau dana sippi kullu daati xamlin bépp jigéen jay borom ak ëmb xamlaha ëmbam wa tara da nga gis annaasa nit ña sukkaara mbir mooma mu mel ni dañoo mandi noonu nga koy firee wa ma hum te déet ñoom bi sukkaara ñu nekk di woy mandi walakin na waaye azaballahi mbugalam yàlla mi shadidun moo nekk di aji tar ndax wax na sa suratul muzammil ne yawman yaj'alul wildaana shiban nee na bu keregee xatta xale yi nga xam ne dañuy door a juddu sax nee na kereg da ngay gis seen bopp ya weex tàll bi jaw loolu lépp ngir tiitange gu targa mu teg si ne wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wa yattabiu kulla shaytanin marid tabarakallahu nee nañ aaya bi mu ngi wàccoon ci kuñ naan Nadr ibnul Haris nee nañ ci moom la aaya bi wàccoon ndax kat moom da daan wax ne malaaka yi ay doomu yàlla lañ mu ne malaaka yi ñooy doomu jigéen yu yàlla yi alquran asatirul awwalina la mu ne alquran daal léebu mbaam yu njëkk ya la di weddi dekki naan ku dem ba suuf lekk la kooku nan ngay dekkiwaatee borom bi tabaraka wa taala wàcce aaya bii ne wa min annaasi nekk na ci nit ñi man yu jaadilu koo xam ne dafay dagg sante fillaahi ci yàlla bi gayri ilmin ci ludul mu teg ko ci benn xam-xam wa yattabiu muy topp nag ca dagg sante googa kulla shaytaanin bépp shaytaane maridin boo xam ne aji féttarlu la borom bi nee na nekk na ci nit ñi koo xam ne dafay dagg sante ci yàlla talami dagg sante ci yàlla tegul ko ci benn xam-xam moom daal shaytaane la topp ca loola muy dagg sante ci yàlla
seytaane mi nga xam ne dafa féttarlu te seytaane kat kutiba bindees na alayhi waral ko ne annahu naka lii mbir tey mbir man tawallahu képp koo xam ne méngoo na ko te mooy képp ku ko topp moom seytaane fa annahu naka moom seytaane yudilluhu dana mu sànku ko wa yahdihi dana mu gindi ko te moo di ne dana ko woo ila azabi sairi jëmee ko ca mbugalam lakk ma te moo di safara nee na kat moom dafa topp seytaane te seytaane kat borom bi tabaraka wa taala dogal na ne képp ku ko topp rek moom seytaane dalay sànk moom daal daf lay womat yóbbu la ca mbugalam lakk ma loolu mooy lëggéeyub seytaane moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu la tattabiu xutuwaati sheytaan wa man yattabi xutuwaati sheytaani fa innahu ya'muru bil fahshaa'i wal munkar borom bi nee na bu leen topp jéegoy seytaane yi bu leen topp yooni seytaane yi bu leen topp rëddi seytaane yi ndax kat seytaane képp ku ko topp moom lu bon rek lay digle moom daal seytaane boo ko toppee rek mu sànk la ndax seytaane moom dugg safaram leer na ba pare waaye nee na yàlla nag man duma dem safara man kenn fokk danaa yóbbaale ci say jaam ñenn moom daal ñi nga xam ne ñooy mucc ci say jaam mooy ñi nga xam ne dañuy sellal kon nañ góorgóorlu di sellal sunu jaamu yàlla ndax ñu mën a mucc ci pexem seytaane moo tax mu ne wa minan naasi nekk na ci nit ñi man yu jaadilu koy dàgg sant fillaay ci yàlla bi gayri ilmin si lu dul nag mu teg ko ci benn xam-xam wa yattabiu muy topp ca dagg sante googa kulla sheytaanin bépp sheytaane maridin yoo xam ne aji féttërlu la ta kutiba bindees na wala sax bu la neexee man nga firee ne kutiba dogalees na noonu la ko jalal firee alayhi waral ko moom sheytaane ne annahu naka lii mbir tey mbir man tawallaahu képp koo xam ne méngoo na ko te moo di ne képp ku ko topp fa annahu naka moom seytaane yudilluhu dees na ko sànk wa yahdihi mu gindi ko te mooy mu womat ko ila azabi sairi jëmale ko ca mbugalam lakk ma buur bi tabaraka wa taala teg si ne yaa ayyuhan naasu in kuntum fi raybin min albaasi fa inna xalaqnaakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudgatin muxallaqatin wa gayri muxallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fi l arhami ma nashaau ila ajalin musamman ila axiri l aya mu ne yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi in kuntum ndem nekk ngeen fii raybin cik sikk jalal na yéen nit ñi foofu ahlu makka ñi nga xam ne ñoo doon weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci nammu waaye mu dugal képp koo xam ne yaa ngi weddi yonent bi naan dekki ay wax la rek waaye amul yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi in kuntum ndem nekk ngeen fii raybin cik sikk minal baasi ci dekki ndem da ngeen di sikki ne dekki am na wala amul daa leen xamal ne fa inna naka ñun yàlla xalaqnaakum bind nañ leen min turabin ngeen tukkee ci suuf te moo di ne seen cosaan moo di aadama te aadama min turab ci suuf la bàyyee ko summa min nutfatin topp nag ngeen tukkee ci toqantal maniyu aadama moo bàyyeekoo ci suuf ay sëtam bàyyeekoo ci toqantal maniyu kon cosaan la moo di suuf summa min alaqatin topp ngeen bàyyeekoo ci lumbu deret summa min mudgatin topp ngeen bàyyeekoo ci suuxu yàpp muxallaqatin bu ñu bind wa gayri muxallaqatin ak bu ñu bindul li nu bayyina ngir ñuy biral lakum ñeel leen wa nuqirru
ñuy saxal fil arhami ca biir waxam ya ma nashaa'u lu ñu sopp ila ajalin jëm ba ca dig musamman bu ñu tudd te mooy waxtu wa nga xam ne ci la war a génn moom liir ba summa nuxrijukum topp ñu daal di leen génne ngeen bàyyi ko ci seen biiru ndey tiflan mbir moomu ngeen nekk di xale su ndaw summa li tabluqu topp nag ñu dundal leen ngeen dem bay jot ashuddakum seen dëgër te moo di seen kartan te mooy diggante fanweeri at ak ñeent fukki at wa minkum nekk na ci yéen man koo xam ne yu tawaffa des na faat ko lu jiitu muy jot ab dëgëram am na koo xam ne yàlla dana ko faat balaa moo am sax benn weer am na koo xam ne balaa am at sax yàlla jëlee ko fi am na koo xam ne balaa am juróomi at sax yàlla jëlee ko fi waaye daal summa li tablughu ashuddakum am na ñoo xam ne yàlla dana leen dundal ñu dem ba jot seen ak dëgër te mooy fanweeri at ñeent fukki at wa minkum nekk na ci yéen man koo xam ne yuraddu des na delloo ko ila arzalil umri jëm ca gën ca suufe dundu te mooy dem ba mage juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukki at nga xam ne dana dem ba dootul man dara nga xam ne lam daan lekk sax safatu ko man tuta lekk guddiis loolu mooy arzalil umur li kay laa ya'lama ngir bu mu xam min ba'di ilmin gannaaw bu mu xamee shay'an dara tabaarakallaahu nga xam ne dafay dem ba ñu ne léegi mage na dem ba di naax waaye nag loola Ikrima nee na du dal ki nga xam ne daf daan jàng alquran borom xam-xam loolu du ko dal ku daan jàng alquran loolu du ko dal man qara alquran lam yasil bi hadihi alxaala tabaarakallaahu kon mu ngi noonu borom bi nee na yéen nit ñi bu fekkee ne da ngeen di sikk sàkk ci ne dekki am na wala amul képp koo xam ne yaa ngi sikk sàkk ci ne dekki lu am la wala amul borom bi nee na xoolal li ma def yow fii laa la jaarale kon su ma ne la danaa la dekkil ëllëg nga war koo gëm te moo di ne yéen nit ñi nga xam ne da ngeen di weddi dekki man yàlla maa leen bind maa bind seen maam Adama mu bàyyee ko ci suuf gannaaw ga nag yéen ngeen bàyyee ko ci toqantal maniyu gannaaw toqantal maniyu boobu mooy dem ba nekk lumbu deret boobu dem ba nekk suuxu yàpp yàlla nee na ma daal di ko bind nag mu doon doomu aadama bu ma neexee sax man yàlla ma yàqu ko duma ko bind mu nekk doomu aadama yàlla nee na loolu lépp dama leen bëgg wan rek sama kartan man borom bi tabaraka wa taala ne ni ma sosee bind gi noonu laa ko mën a delloowaatee tabaarakallaahu nee na nag su ko defee wa nuqiru fil arhami ma nashaa'u ma saxal liir bi ci biiru ndeyam lu ma sopp gën caa néew juróom benn weer bu ko neexee moom yàlla sax mu def ko juróom ñaari weer bu ko neexee mu def ko juróom ñeenti weer bu ko neexee sax mu def ko at moom borom bi tabaraka wa taala kon kooka moom moo di yàlla borom bi nee na gannaaw loola nag te mooy bi ma leen saxalee ci seen biiru ndey lu ma sopp man yàlla ma daal di leen génne nag ngeen bàyyeekoo ci seen biiru ndey nekk di ay xale yu ndaw nag ñu naan liir bi su ma neexee man yàlla liir booba bim ñëwee rek ma rayaat ko ci saasi su ma neexee man yàlla nag ma dundal ko mu dem ba jot dëgëram mat mukallaf tabaarakallaahu dem ba yegg ci ñeent fukki at borom bi nee na am na ci yéen ñoo xam ne nag danañ dund dem ba yegg ci gën caa suufe dund mooy ñi nga xam ne dañuy dem ba màgget dem ba nga xam ne dañuy yegg sax ci naax waaye naax googu nag ki nga xam ne ab jaahil loon lay dal waaye ku daan jàngal Qur'an du ko dal tabarakallahu mu teg si ne wa taral arda hamidatan fa ida anzalna alayha alma ihtazat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij mu ne wa tara da nga gis al arda suuf ba tey rek muy feeñal moom yàlla
kartanam mu ne xoolal wa tara da nga gis al arda suuf hamidatan mbir moomu muy aji wow noonu nga koy firee noonu la ko jalaal firee yaabisa waaye fa ida anzalna bu ñu wàccee alayha ca kawam alma a ndox ihtazat nga gis mu dal di yëngu nag warabat mu dal di yëkkatiku wa anbatat mu dal di saxal moom suuf min kulli zawjin tukkee ci bépp xeeti gàncax bahiijin bay aji taaru tabaarakallaahu nee na da nga gis suuf mu dem bañ ne suuf si deena te mooy bu ndox amul suuf si wow koŋ dara benn gàncax du bàyyi ko ci suuf nee na su ko defee nag ñu daldi wàccee ndox ca kawam mu daldi yëngu moom suuf daldi nag yëkkatiku saxal bépp xeeti gàncax goo xam ne gàncax gu taaru lay doon zalika loole mu tudd moom yàlla ci tàmbalek bindug doomu aadama ba lim mujjee wax fii ci dundal suuf si nga xam ne dafa deewoon loolu dafay tettale ne bi anna allaha naka yàlla huwa moom alxaqu moo di dëgg loolu rek lay tettale yàlla mi bind doomu aadama xoola fam jaarale doomu aadama bam taxaw ak i tànkam di doxi soxlam tabarakallahu yàlla mi fekk suuf waw koŋ mu wàcce ndoxam saxal gàncax ci suuf doomu aadama bi di si jëlee lu mu dundee loolu dafay tettal rek ne bi anna allaha naka yàlla huwa moom alxaqu moo di dëgg moom yàlla mooy dëgg ji nga xam ne mooy athaabit addaim mooy dëgg ju sax ji wa annahu naka moom yàlla yuxyi day dundal almawta way deeya loolu rek lay tettale day tettale ne yàlla moo di dëgg day tettale ne itam yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy dundal way deeya gannaaw bi ñu faatoo wa annahu naka moom yàlla qadirun mooy aji attan ji ala kulli shay'in ci lépp lëf day tettale ne it moom yàlla mooy ki nga xam ne dara tawu ko moom yàlla mooy ki man lépp wa anna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fi lqubur wa anna saata naka bis penci aatiyatun aji dikk la laa rayba déet ak sikk fiha di nekk ci dikkam wa anna allaha naka yàlla yab'asu dana mu dekkil man fi lquburi ñépp ñu nekk ci biir bàmmel yi borom bi tabaraka wa taala nee na bis penc kat jarul kenn di si sikk dana ñëw moom bis penc te jege na sax far tabarakallahu dana ñëw moom bis penc jarul kenn di sikk ci dikkam iqtarabati saatu bis penc jege na de kon jarul kenn di sikk ci dikkam moom borom bi tabaraka wa taala nag yabaasu man fil qubur ñépp ñu tëdd ci biir bàmmeel yi moom borom bi mooy ki nga xam ne moo leen di dekkil kon loolu lu mat a bàyyi xel la nañ gëm ne ku dee da nga dekki te boo dekkee yàlla dana la xisaab tabarakallahu lu baax loo defoon mu fay la waaye lu bon loo defoon it mu fay la moom borom bi tabaraka wa taala tabarakallahu xam naa kon dañuy taxaw foofu tabarakallahu lépp lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng suñ gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh